10 personnes yi ñëpp kenn ku ci nekk am na ci ñoo jox xam ne joxe nañ 400000 man am naa ci ñaar ñoo xamante ne xam naa leen 400000 la ñuy joxe am na ci ñoo xam ne 300000 am na ñu joxe 200000 am na ñu joxe sax 750000. waaw bi may dem wax naa ko sama papa wax ko sama yaay ndax li mu nekkoon affaire bu boto ma yaakaar ni affaire bi foofu ñu ñaanal ma yaakaar am ci yaakaar ci man yaakaar ne naa dem moo tax doo pere ñu wax ma ni demoo affaire maa soke. Le 1er septembre dimanche la ñu waroon dem le 1er septembre ce samedi le 31 ci guddi gi ñun ñu ngi fii di préparer togg suñu reer yëpp xam nga di waxtaan comme rek nit ku bëgg a dem affaire yi voyage bi nu mu waaw dans suñu bagage affaire bi nu mu fa war a demee ak yooyu. waaw métti woon na lool ndax moom toog naa jour boo xamante ni si sax ma xëyee ci suba ga jotuma xëy sax damaa tëdd noonu rek continuer ndax découragé wu. ça m'a fait trop mal parce que naa ne toog naa presque une semaine.